leçon yi ñeent fukki leçon lay doon mais nag ñeent fukki yi dañ koy diviser par deux maanaam dañ koy xaaj ci digg bi xaaj bu njëkk bi dama lay expliquer objet yi dama lay jàngal li nga xamante ne mooy affaire yu terre à terre yi maanaam nan ngay nuyoo buñ la nuyoo nan ngay fay nan ngay poser question pronom personnel yi mooy lan nu ñuy waxee papa nu ñuy waxee bàjjen bagage yi nga xamante ne day nekk suñ kër yi nan la tudd boo génnee ci mbedd mi boo demee pharmacie boo demee marché boo demee école baat yi nga xamante ne da nga ko fay utiliser yooyu yëpp incha allah dinaa la ko expliquer ci première partie bi bu ñëwee ci deuxième partie bi nag dañuy xaw a dugg ci biir maanaam dugg ci yax bi di gën a approfondir di gën a leeral mu nekk loo xamante ne nag incha allah boo jàngee 40 leçons yépp di nga wax italiano bu leer nañ incha allah bu fekkee suivre nga leçon yépp def exercice yi ni ma la ko waxee bu soobee yàlla parce que dama lay jox ay leçon bu jeex dinaa la ci booleel ay exercice yi nag bu ci nekk dinaa la ko corriger ci nu mu gën a leeree incha allah te bépp question boo xamante ne am nga ko ci aussi te mu desee leer boo ma bindee ci whatsapp bi incha allah dinaa la tontu question yi ba mu leer nañ incha allah. bu fekkee bëgg nga cee am information ci wàllu programme bi ba xam A1 ngay def wala A2 wala da ngaa nekk débutant bëgg a jàng italiano bi loolu lépp incha allah dañ koy def mais boo déggantee ak Mouhamed Seck moom dina la expliquer ba nga gën a comprendre wala nga contacter ñu ci numéro yi 375 539 5326 boo ñu contacter incha allah dinañ la expliquer ba nga comprendre. li nga xamante ne moo des ci vidéo bi nag dama lay expliquer ay méthodes yoo xamante ne bu fekkee bëgg nga sa dégg italiano gën a gaaw da nga koy pratiquer. mu nekk ay méthodes yu am solo nag boo seetaanee vidéo bi ba mu jeex incha allah di nga découvre méthode yooyu mbégte la ñuy àndal ak bànneex saa su nekk di séq ak yow jotaay bi di am yaakaar lool nag bokk ak yow cours yi nga xamante ne moom la ñu war a def incha allah kon ñu seetaan vidéo bi. italien ab langue bu bokk ci famille bu ñuy wax latino bokk ci famille bu ñuy wax néo-latino langue boobu noonu di néo-latino ñi ngi ko doon wax ci nguuru romain yi ñoo doon utiliser langue boobu ñoom ñoo ko doon wax. langue yu bari aussi ci langue boobu la jóge lu ci mel ni français wala espagnol wala provençale wala franco-provençale ak yeneeni langue yoo xamante ne ñoom ñëpp ci néo-latino luñ jóge te ñi ngi ko doon wax ci nguuru romain yi waaye nag jamono day dox langue yi di changer nguur gi daanu ñeneen ñëw di coloniser réew mi noonu la suñ borom dogalee ba langue bi changé français yor langue boppam italien yor langue boppam espagnol yor langue boppam kon bu fekkee ne da nga jàng français pour nga wax italien dafay yomb parce que baat yu baree bari dañoo nuroo baat yu bari aussi dañoo bokk bu fekkee mën naa la jox exemple boo ne manger muy tekki lekk ci français bu fekkee italiano mangiare lay tekki boo ne dormir ci français italiano dormire ngay wax mu nekk loo xam ne mën naa ne li ci ëpp nag fin bi dong mooy doon différence bi mais commencement bi yépp lenn lay doon muy benn baat bi kon bu fekkee da nga jàng français pour nga wax langue bi lu yomb lay doon bu fekkee bëgg nga wax langue bi nag ci lu gën a gaaw solution yi ma lay wax nga bàyyi ci xel bu baax a baax parce que dina la amal importance bi nga xamante ne moo ci njëkk mooy del nangu di wax italien même bu fekkee benn baat nga xam sax
fexal di ko wax ak ñi nga dëkkal, fexal di communiquer ak ñoom ci italiano, parce que jàng parceriser am na solo, mais italiano du question da nga koy jàng ngir bàyyi ko sa xel rek, mais da nga koy jàng ngir di ci wax sa soxla, te soxla yi mën naa ne ci biir kër gi lay tàmbalee. kon fexel di def tout ba di wax italiano ci biir kër gi, même bu fekkee da ngay def erreur sax del wax, parce que erreur yi ngay def ci ngay jàngee, parce que bu fekkee da nga wax nga juum nit corriger la, njuumte boobu dootoo ko defati, foofu noonu di nga fa gagné benn avantage. léegi bu fekkee ñi nga dëkkal moom ay wolof lañ, nekkuñu ay italiano, même bu fekkee loolu la aussi del forcé di wax ak ñoom, parce que ñoo la jiitu ci réew mi, même bu dee benn baat aussi ñoo la ko gën a xam, kon del forcé di wax ak ñoom, del forcé aussi di leen laaj, del forcé di leen tooñ ci langue italiano. loolu dina doon loo xamante ni dina am solo te dina la mën a dimbale pour nga wax langue bi mu gën a gaaw. deuxième solution bi mooy booy seetaanati journal del fexe di ko seetaan ci langue italiano, wala bu fekkee da ngay seetaan film del fexe di ko seetaan ci langue italiano. même bu fekkee déggoo li muy wax sax, kàddu gi ni nga koy déggee italiano yi di ko prononcer noonu dina la dimbale ba foo déggatee kàddu bi pour nga prononcer ko dina doon lu yomb. tiimu baat liir ko mën na yomb, mais est-ce que ni nga koy liiree ak ni ko italien yi di liire benn la, loolu aussi question la. mais nag bu fekkee da ngay déglu information ci langue italiano, di déglu ay film, di seetaan ay film ci langue italiano, loolu dina la gën a dimbale pour nga wax langue bi nga xamante ne moo ci topp nag day sonal ñu bari, muy booy wax di am kersa, c'est-à-dire damay bañ a juum wala damay bañ a wax ñu may reetaan. te wolof sax day des fois da koy faral di wax naan ndar xëyul xëy sotti, dara xëyul xëy rek ci benn bés mu sotti, déedéet. même man mi toog fii sax di la expliquer italiano bi dama toog jàng ko, dama jéem di ko wax, parce que dama doon ambulant di force di wax ak tubaab yi, su ma forcé juum ñoom ñu jubanti ma, parce que wax ak tubaab mën naa ne moo gën a yomb wax ak sénégalais, parce que sénégalais mën nga wax ak moom nga juum mu reetaan la, mais bu fekkee tubaab la du la reetaan mais daf lay corriger, te ñoom soxlawuñ nga wax ba yeggal pour ñu comprendre la, junj leen rek ñoom dinañ dégg li ngay wax, dinañ la fekk si. kon bul am kersa mukk ci di wax italiano, parce que soxla la, te soxla boobu aussi da nga ko war a jaamu. ni nga koy jaamu mooy ngay fexe toujours di wax italiano, te baat boo jàng ci bés bi fexeel ba balaa jant bee soo nga utiliser ko, moo xam da ngay faw ak ñi nga dëkkal, moo xam da ngay faw ak say xarit, mais ak nu mën di demee rek del fexe di wax italiano te bañ cee am benn kersa. bi nga xamante ne moo ci topp aussi, boo amee ay xaritu sénégalais ci réew mi ñu nekk say xarit jege la, booy bindante ak ñoom message del fexe du ko bind ci italien. boo leen di xel di nuyu del fexe di leen nuyu ci italien. écriture bi nga xamante ne da nga koy def sëgg ci téléphone bi moo kàddu gi ngay wax c'est la même chose, parce que écriture yi nekkul dara lu dul ay kàddu yoo xamante ne dañ koo tëral ci feuille yi. kon moment bi nga xamante ne yaa ngi toog di xalaat ne man lii laa war a bind lii laa war a bind, di nga ci gañe ñaar. benn bi mooy di nga ci mën a bind, ñaar mooy di nga tàmmal sa xel muy xel di xalaat italiano. loolu aussi mu nekk lu am solo, nga bàyyi ci xel bu baax a baax incha allah. bi nga xamante ne moo ci topp te gën cee am njariñ mooy pazienza, maanaam patience. ak leçon yi lu mu gudd nga am patience, te xam ne benn motif nga am, benn objectif nga am, muy jàng italien te wax ko. langue boo xam ne nag mosoo koo wax, mosoo koo jàng, xëy benn bés wax ko munta nekk. faaw nga jàng ko, faaw nga perdre ci temps, faaw nga nangu cee sonn, faaw nga nangu cee def ay sacrifice. loolu nag mooy lay dimbale pour nga mën koo wax bu baax a baax. mais nag bu fekkee da nga ñëw bëggoo def sacrifice yi, temps bi bëggoo ko perdre, mën nga wax de, mais pour nga wax lu jub dina jafe. te ma yokkaat ci beneen remarque, muy tubaab yi bu ñuy wax ak yow ngay wax italien bu leer, italien bu set, dañ lay ragale xel. day mel ni tubaab boo gis ak muy wax sénégalais doo ko mës a jëw ci wetam, doo ko mës a tooñ ci wetam,
parce que da nga naan kii li ma xam na ko kii min na dëkk bi kii xam na affaire yi dans ce cas là daf lay respecter mais bu fekkee nag da ngay wax li ngay wax daanaka leerut moom daf lay dégg ci xel mais du la dégg ci ni ngay waxee dans ce cas là mën naa ne dalay tontu rek dem yoonam kon di wax italien bi di ko wax mu leer naññi nekk na aussi lu ama am solo